asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu mbokku téléspectateur téléspectatrice Oxygène TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di am kontaan ak mbégte tey di ñëw jàkkaarloo seen émission li si biir may nuyu kilifa diine ak aada yi di nuyu ki ma bokk ak plateau soxna Dior maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay soxna Adjara di la nuyu di la ziar bu baax a baax di nuyu mbokku téléspectateur Oxygène TV leen wax ñëwaat nañ seen benn émission li si biir di leen nuyu di nuyu kilifa aada yi di nuyu kilifa diine bu baax. tey ñëw nañu si émission li si biir ñu andi leen thème belle-sœur belle-sœur nag daanaka soo leen ko déggee muy njëkkee mu nekk loo xamante ne lëmb na dëkk bi ndax temps yi sëy yu bari yi ngi am problème koo si wax rek mu ne sama njëkkee ma sonal sama njëkkee ma mayul jàmm mu nekk loo xamante ne lu doy waar la daal si société bi loo xam si njëkkee tey yi. waaw dëgg la Adjara ñi belle-sœur yi moom luñ leen waxal rek ñoo ko def macha allah instant bi moom dëkk bi sëy bi fu di yëngatu rek belle-sœur yi ko yëngu ndax da ngay gis belle-sœur boo xam ne may ñu ko jàmm ci kër muy duma may sama jabaru càmmiñ jàmm loolu daal moo fi instant bi mooy problème. loolu daal instant bi mooy problème mu nekk problème bu doy waar yéen yi nga yéen saa nga te sax njëkke boo xamante ne macha allah yéen saa nga te sax njëkke boo xamante day sikk boo xamante ne nekk tax moom day metti loolu sax ndaxte seen jabaru càmmiñ ndeysaan yi jóge seen kër yaay papa ñëw sëy si ñoom la ñuy teg ba tongal leen sonal leen coono bu nekk ñu teg leen ko fàtte ne kuñ koy teg seen moroomu jigéen la. fàtte ne ki ñu koy teg seen moroomu jigéen la fàtte ne ñoom tamit dañoo war a nekk jabaru càmmiñ fàtte ne ñoom tamit si kër gi ñu nekk ni dëkkuñu fa dañuy dem fekki keneen ko nga xam ne ni moom tamit njëkkee lay doon si ñoom loolu tamit jar naa sóoraale bu baax njëkkee bu ne dafa war a jël jabaru càmmiñam def ko ni boppam dawal compréhension seen diggante nga xam ne nit la jigéen la te jigéen dafa sensible jógee kër ñëw si kër kooku danga kaa war a yaatal may ko opportunité bu nga xam ne danaan day xam ne moom kat fii mu nekk këram la waaye soo wanee ni man fii sama kër ndey la sama kër baay la lu ma neex moo fi am ne jël lépp daal ne yaay dogal yaay buur yaay bumi ci jigéen dafay doy waar trop. si jigéen dafay doy waar trop parce que kii bàyyi comme ni ñu ko waxee kër neex ma bàyyi ñëw sëy si defal sa xel ne lu mu bàyyi kër waajuram yi ñëw bés nga ñëw si biir bés yoo tamit noonu ngay bàyyi sa kër waajur yi dem te nit ki loolu leble rek loolu lañ lay fay moom tey sa jabaru càmmiñ la ëllëg yow jabaru càmmiñ keneen ngay doon danga ko war a ji lu baax may ko jàmm te xam ne sëy ko fi andi nga yaatal ko wante da ngay gis belle-sœur yoo xamante ne ndeysaan seen jabaru càmmiñ yi selon que seeni càmmiñ lu ñu defal seen jabar moom la ñuy teg bët ba nga xamante ne duñ ko may jàmm ndax daan fiiraange. waaw fiiraange ci la bokk ñàkk xel si ndax ñàkk xel weesuwut yow tey sa càmmiñ gis ki mu bëgg takk ko indi ko yow sa càmmiñ fekkee bëgg nga ko ki mu bëggale ko jàppale ko même sa càmmiñ su amul doole yow bul seet ni yow kii def laa war a defal yow bu leen xaar ni yéen njëkkee yéen tey seen jabar càmmiñ ñoo nga leen war a jox yéen dee leen joxe tamit ñu leen koy delloo parce que tamit joxe c'est réciproque dangay jox ñu lay delloo waaye fi mu toll ñun suñ société bii njëkk yëpp dañoo yaakaar jabar càmmiñ yee leen war a jox te jabar càmmiñ seen càmmiñ amul duñu leen jox dinañ leen xas dinañ leen tam dinañ leen wax lu leen saf dinañ leen ko traité say doom moom ñooy wàlli bañee kenn du leen bëgg ndax lan yoroo sa jëkkër yoroo joxe woo sa jëkkër joxe woo loolu boobu moom beneen affaire beneen phénomène la côté bi nga wax nii mbirum jox ku si jàpp ni rek da ngay sonn parce que jamono bi métti na métti boo xamante ne ku nekk say soxlay bopp doy na la jabaru càmmiñ même su la joxul su la jàmbalee rek ñëw nangu di togg ak a yekk rek dèjà loolu dara la donc bul xool jox bi na la may jàmm ndax jàmm mooy lépp loo gis mu nekk loo xamante ne di nga wax dëgg la parce que ñenn ñi seen jabaru càmmiñ mbirum jox lañ leen jàppee parce que da ngay xool sax ki si nekk nga xamante ne moo am moyen di joxe kooku lay gën a jox ci ki nga xamante ne ndeysaan amul moyen joxewul moom moo nekk mooy phénomène si dëkk bi fi mu toll nii ka am ki am liggéey moom lañuy jël def priorité te nga xam ne mi ngi ci kër gi di leen toggal di leen yàkkal di leen guddi di leen bëccëgal koo koy mbaam mi kenn du ko jox ci kenn du ko lijjanti te nag soo leen bokkee kër man dama gis normalement yéen jabar càmmiñ ak njëkki ay jigéen ngeen yéen ñëpp kon tâche ménagère bu leen ko bàyyeeg doomu jàmbur ndax tey jii ba muy jóge seen kër li ko sa càmmiñ gisee woon ba bëgg ko bu duggaatee sa kër ku ko xool doo ñemee naan ndoxam loolu tamit da ngeen kaa war a bañ yéen njëkk yi waaw maanaam da ngay ñëw rek ñu jël lépp sëf la ko ndeysaan nga futti mel par rapport ak mel yow melukaan boo xamante ne ndeysaan ba ngay jóge sa kër papa sa yaay meloo noonu te loolu lépp lu si ëpp comme ni nga ko waxee njëkk yee la koy teg tey jii ñu am sunu témoignage boo xamante ne ndeysaan si loolu lay wax comme ni ñu waxee nii rek maanaam jëkkëram amam demeewul noonu
léegi moom ñu ñàkkal ko fayda fonk ki nga xamante ne jëkkëram moo am moo leen di jox teraanga. moo fi am loolu nag moo fi bari loolu rek mooy tas sëy loolu kase mooy tas sëy parce que tey jii man li ma la wax sànq rek man jox bi bu ma ko jël visé ko sama jabar càmmiñ man damay ñëw xool sama jabar càmmiñ que ni moom mi tey am na lu mu soxla ma yëkkati ko jox ko duma xaar sax en retour moom mu may gërëm wala mu may remercier parce que li waroon sama càmmiñ te def ko man moom laa def parce que njëkki jigéen lañu wax njëkki jigéen jëkkër la moo tax il faut que tamit ñu bàyyi xel bu baax ñu njëkki jigéen nekk ci kër gi di bàyyi xel ni ki ñu nekkal nii nit la te nit nekk lu dul yàpp ak deret amul leneen ni ngay yëgee yow ay métit ak kii noonu la ko sa morom di yëgee il faut que tamit ñu jàppalante bu fekkee da ngay xëy chaque jour benn jour bi ngay noppale bu jéem koo jàppale si kër gi amal looy def ne ko in ma jàppale si nanga wala demal nduggi ma ñëw toggal wala bàyyi ma tey ma ndugg ma togg loolu da koy apaiser da koy may liberté si kër gi day nekk day firi waaw doo bari stress du dara waaye instant bi moom njëkki jigéen ñi xëy tëdd ba 2 heures jug ana café gi segg nga café indi café gi jox la café nga naan après nga dem ba midi yow di laa ci ndékki wala nga yeew ba midi lu ñu togg tey di nangam nag togg xamoo nu mu def ba togg ndax yaa ngi nelaw xamoo na xam sa càmmiñ moo ko jox wala joxoo ko xamoo nu mu ko def dafa togg ko de nga ne ko ni yow dangaa bëgg loolu noonu ban genre kii laa ko mën a tuddee ban genre nit ku nitee yow xamoo sa càmmiñ ndax jox na ko moom mii ko togg wóoru la ndax moom xamoo nu def ko toggal la loolu nga xeebal ko lim la toggal ante yow sànq yow sa jëm bopp wax nga ko si wax nga ne nit ku nitee xam nga suñu nee nit nite moo tax ñuy wax suñu nee nite moo tax ñuy wax parce que yow da ngay gis yenn jigéen yu bari ndeysaan ñi ngi seen biir néegu sëy di sëy di dem marché du liggéey du ñëw taal lu si ëpp ndeysaan parfois seen jëkkër du ko yor ñoom ñoo koy lijjanti seen bopp léegi kooku lu mu togg nga koy ñàkkal fayda di ko xeeba naa lu tax ngay togg li war a woon togg li te yow demoo marché kii dem marché moo xam lu muy fekk sa marché ba marché nekk na loo xamante ne métti na loolu bépp jigéen juy xëy di dem marché dugg xam nga lan fay fekk xam nga la fa xew te sa boosu jëkkër ma teew ko di nga def la tout nag pas bégal yow sa waa kër waaye ñooñu ngay bégal nañu xam ni nga def yow sacrifice même boo leen tegalee soom bi yow soom bi boobu noonu yow nañu sante yàlla ne ñoom ñi ngi lekk parce que yow tey soo lekkee ginaar ma lekk soom bi suñu génnee kan mooy xam ne soom bi laa lekk kenn du ko xam léegi santee ko yàlla comme que sa jabar càmmiñ wa am na sutura ba dem undil la soom bi tegal la ko lekkal ba suur feccel ko wayal ko romb ko waaye amul de fii instant bi ñëpp ak mën a yam da ngay togg sa togg ba mu baax sax ndeysaan ñu ubbi yow lii nga togg mënoon ngaa togg lu gën lii te comme ni ñu koy waxee rek nit ki li nga wax ni mën na la toggal soom bi andil la wante tegin bi rek ndeysaan war na féexal sa xol ba mu see lekk ba suur bañ kaa xeebalum lay jox ñu dem rejeté ñëw wan leen tey jii li ñu waxtaani si belle-sœur yi waaw ci affaire njëkk yi ci kër yi lay wax danga ñëw pour seete yàlla tax yàlla bu fekkee na ñoom seen famille xaw a supérieur sa famille ñu du la xeeb dana ñàkkal fayda ñu def ci ne baaxul xay bu nekk seen kër di sey bu ñëwee yendu si xasala seen yaay monte ko contre yow dangay togg ba mu neex boo ko yekkee ñuy saboté di ko critiqué xam sa jëkkër lu mu la jox xam lu mu la joxul loolu la mënti defal lu baax duñ ko xool te nga gis ku nekk ci këram di jóge ci këram di daanu muy dem di faraat te ñëw di ko jox yow yaa ngi dëkkal seen yaay doo bëgg mu xiif doo bëgg mu mar loo gis togg jox ko yaay ji na nekk ko amul benn problème goro bu sedd ama yàlla mayam du wax dara mais problème mooy ñoom bés bu ñu décidé jaxase su ñuy yendu si fa monte meer bi contre yow loo teg ñu doon say doom bu ñu tourné ñu xas leen takkale ay wax dem ba mujj bi di def tendance sa diggante ak say peccor go jël peccor go aj ko teg ko sa kaw parce que kooku jëkkëram am na moyen moom ci am na moyen bu ko fee ñu lay suufee di la ñàkkal fayda jël jànq sa peccor go fee bind mbindaanam ñëw indi ko ci kër gi te kër gi foofu de noo néew doole sa jëkkër mu néew doole moo yor kër gi mooy joxe añ mooy joxe reer mooy joxe ndékki mooy fay courant ñun di jànq bi ñu toog feneen ko layu say xef jaxase la di la gaarawaale di la teg dënn
ñu dem war a door lijjanti loolu seen taawu kër gu mag nga xam moo war a arrangé du arrangé day faral ñil di jéng war laa taaj mbindaan te naaga loo leen jote mbindaan du jaari faro mën a yéeg sa kaw sa digg bopp def lu ko neex peccar koy yeeg ñu njëkk yi leele moom ñoo indi problème yëpp ci kër gi fattal la tur duñ la may jàmm duñ la may salaam donc sëy yu bare ngi naqadi njëkk yi ci lañ ndax bu fekkee ne yow danga nekk néew doole duñ jël la bëgg laa def mbalit bu yàggee dootu ko mën ba supporté te yaa ngi sutura toog fatt la duñ la may jàmm duñ la may salaam loo def ñu lay critiqué jël keneen teg ko sa kaw jël mbindaan boo xam parce que ki ka bind jëkkëram am na te dëkkul ci kër gi de mais que ba nga këram di sëy jël mbindaan indi kër gi ma nekk man di sëy tam maag meer bi ñoo dëkk indi ko ci kër gi mbindaan bi nekk foofu pour sama kaw nekk bu mi soo waxee ñu sikkal la dëkkal la foo dëkkul dem ci ba njëkkee di ma complot buñ mbindaan ba ma ko ba ñu waxee ba ñu coow mbindaan di bàyyi benn ci njëkkee jël ko yóbbu kër ma sama yoon nekko ci ku mu jote ku mu jotelu fal mbindaan bi ñuy ànd moom ci kër goo koy bon di def lu ko neex njëkkee war nañ xool ñu comporté te xam ñu doom jigéen la dañuy sëy ci yeneen kër ku leen ko defoon du leen neex wala ko defoon seen doom du leen neex war nañ bàyyi xel lu baax ci njëkkee dañuy toogee ak seen jabar ci am ñi ci kër yi et pourtant fekkante moo ñu ci nañ ku ci nekk yaa ngi sa kër di sëy mais de dañuy xëy suba ñëw yenn du si jaxase la loo def ñu ne baaxul sikkal ba benn fan na mel ni fukki fan ci yow lu ne nga dégg ko lu nekk nga gis ko loolu moom moo ne ci sëy yi léegi moo naqari sëy soo dëgërul dëgg am caractère di nga bàyyi fa sa sëy fekk sa jëkkër def la defaa neew la sëy ba dem sa sëy yàqu dara du ko jar. léegi gis ngeen ko mu nekk lu doy waar moom nee na ndeysaan dafa sëy si kër gi mu nekk famille bu néew doole jëkkëram jàmbure macha allah mu benn problème kër gu ñu nekk jëkkëram mooy fay ndox mooy fay courant moo yor dund bi nu mu munti néew doole lépp mi ngi koy def wante beneen magu jëkkëram bi nga xamante ne ndeysaan am na moyen jënd kër feneen dëkk fa léegi njëkkeen bi kooku la ñuy yëkkati si kaw moom ñu ñàkkal ko fayda lu mu def ñu saboote ko xeebal ko dem ba finalement sax suñu waree jël jànk pour mu ñëw si kër gi tant que ñoom njëkkee yi ñëwuñu choisir jànk bu war a liggéey si kër gi duñ ko jël. waaw li may wax ak noonu yow tey yaa ngi jël kër jàmbur yow jéem a la lijjanti yow foo gérer njëkkee nañ jéem a lijjanti fu ñu gérer te bàyyi seen jabar càmmi ñu gérer seeni kër normalement wax naa ko sànq néew ji doole amut dañuy jàppalante rek fii koo fi jàppale mu dem nga nit dangay jàppale sa ki nga nekkal dangay mën sa nit nga ki sa càmmiñ tànn ba indi ko si biir kër gi yow mën ko bul xaar mukk di séntu si moom lu nga xam ne teraanga la su ko waree def dina ko def xam na waree fam waaye bu ko yorul du ko def yow ka yorul sax yow tey ji mu nga war a gën a yëkkati di ko sagal foo tool di ko sigil foo tool ndax lan dooleem lay def si biir kër gi mi ngi xëy mi ngi gontu di suba ba ngoon jot di dab si bànneexu jëkkëram di ko liggéeyal suba ba ngoon jot togg yàq dafa metti loolu rek dafa metti waxatuma laa nag ngay lijjanti alal du dara alal fii dañ koy bàyyi ku ko xam nag doo sonn wante danga ne ku ko xam wante ñenn ñi xamuñu loolu comme ni ma la ko waxee nii njëkk yi ñëpp am nañu jëkkër sëy wante dañuy bàyyi seen kër jëkkër ñëw uniquement pour diriger kër gi te ndeysaan gorom mi ngi fa gorom tongalu ko sonalu ko benn yoon wante njëkk yi am jëkkër sëyi feneen ñoom ñooy ñëw di diriger kër gi ndeysaan nee na bés bu manqué moyen ba sonn bañ doomam yi fanaanoo xiif su leen tegalee mbaxal sax njëkkee suñu ñëwee tombé suñu naan mbaxal ñu day pour ñu mbaxal xewi na nekkati mbaxal a ngi xew ba léegi ndeysaan di ko minimiser ndax loolu mu toogu te xamuñu ne lu mu def ba lijjanti loolu moom moo ko xam nga ne ma mbaxal xewi na ba léegi man ko mi ngi xew sa kër càmmiñ ba léegi boo demaa xewi na kon mi ngi xew ba tey man la waa mi ngi xew ba tey sa kër càmmiñ la xewe bu fekkoon tey sa càmmiñ jox ma yow nga ñëw jox ma joxoo ma ay wax dinaa togg leneen loolu mbaxal waaye fekkee sa càmmiñ damay jox nga jox ma ay wax mbaxal laay togg na waxi neen te kii loxoy bawol day weesaloo noonu la rek noonu la demee mu nekk lu doy waar mu dem finalement ndeysaan ba yu ñëwee kër ga daan gis kër ga nu mu mel ñu ne seen yaay amul toppatoo xeeb lu muy defaral seen yaay dem jëli jànk pompe jànk bi si kawam
nga xamante ne jànk bi day am fitu wax ko lu ko neex ndeysaan te du sañ a wax te moo nekk jeeg di sëy sa kër ga waroo mën a diriger këram. ma dàq la si biti Lu maamu yomb sama de. kër déedéet ñoom nañ gérer seen kër man maamu sama kër fii man lañ takk maay jeeg bi ak lu mu mënti demee maay jeeg bi sama jëkkër su amee su amul maay jeeg bi man la bëgg a takk ma kon yéen amul leen lu ngeen dogal sama kër doy waar la ndeysaan par manque de moyen mi ngi këram di gérer njabootam gérer gorom njëkk bi comme ñoom dañoo am moyen ne dañuy utal seen yaay jànk bi nga xamante ne moo koy toppatoo andi jànk bi sans demander ko permission moom mi nekk jeeg si kër gi ba pare jël jànk bi pompé ko si kawam jànk bi lu ko neex la koy wax lu ko neex la koy def te ndeysaan sañu ta wax ndax lan deru seyluwaan neexul. deru seyluwaan neexul loolu dama koy bañ di dégg seyluwaan nit la danga koy jox cër mu delloo la ko rek sëy mettiwul de cër lañu delloo la si kese ñun Sénégal fii lañu sëyee boole ci yaay boole si njëkke boole ci maam muusu kër ga sax soo jugee marché joxoo ko jën mi ni joxu ko jën tey teg si dëkkandoo yi rek si dëkkandoo yi Sénégal la am fii rek moo am sëy bu méttee noonu est-ce que nu ñuy sëyee fii nag mooy indi problème yu bari comme niñ ko doon waxee la fois passée divorce yi mooy indi lu bari parce que ñëpp lañu bëgg melewul sa bii te buy neex rek nga leen di gis buy naqari doo gis benn njëkkee kenn du ñëw soutenir la wa ilaa dañuy dem monter seen càmmiñ ne ko takkal keneen noonu nag lañ koy defee bés bu neexee waaw takkal keneen lañ koy wax kii comme que toppatoo la lijjantiwu la duñ ñëw xool ku jigéen ki lan moo ko métti de ñoom il suffit que ñoom dañu xëy seen càmmiñ rek takkal keneen fii fi jigéen ñi bari nañ fi ku mu mënut a sëy keneen mën na sëy yaa ngi dégg yow mi daal boobu nga indi si kër gi monte ko sama kaw maa am sama kër maa gérer sama kër su fekkee dañ ko indi pour mu gérer sama yaay waaye dinaa ko bàyyi mu gérer sama yaay nu mu ko war a gérer waaye man bu ma dépassé bi pour mu gérer ko waruñu ko woon yëgal par signe de respect waaw par signe de respect nañ ko bàyyi noonu rek comme que dañoo ko indi pour yaay seen yaay nañ ko bàyyi ak seen yaay moom li mu war si kër gi bu koy def digganteem ak kër gi ak borom moom na ko def ba mu matee jànq bi na def comme si moom jànq nekkul ci kër gi bu njëkkee yi ñëwee su ma leen nuyoo dugg sama biir nekk bu ma déglu ma naqare su ma leen nuyoo damay dugg sama biir néeg toog sama toogaay bañ fekk ma sama biir néeg nag foofu sama territoire la maa ko moom wante li nga wax danga ne su ma leen nuyoo ba dugg sama biir néeg du ma dégg lu ma naqari wante xam nga mucc moo jafe si dëkk bu ñu nekk nii parce que imagine nit ki jóge këram ñëw nga nuyu ko dugg sa néeg lan lañ wax dafa siis dafa bon bugguñu xam nga mu nekk loo xamante ne lu metti la loolu yëpp mi ngi si waaye may leen ma jàmm man may sama bopp jàmm su ngeen ñëwee sama kër pour ay dongo la ak si kalma man mu leen nuyoo jox leen cër gi mel ngeen moom ma dellu sama néeg toog fa rangé wu njëkk yi sikk nañ torop ñoom dañuy fàtte ne sax ñoom ay jigéen lañ dañoo war a génn kër gi dem sëy ñoom war fàtte ne ñoom tamit dañuy war dem gérer ménage chaque fois la même chose mooy répété wu si kër yi njëkk yi kase chaque jour même problème surtout maa doomi jigéen nag dañoo jege seen yaay suñu waxee daal seen yaay loolu lay visé di ko xool ba kii ko seen goro nag jàppal ko parce que li ñuy wax à chaque fois li ngay seet si nit rek moom ngay gis loolu nekk loo xamante ne dëgg bu wër la beneen point bi mu nekk loo xamante ne ndeysaan nee na bu mu mettee ba metti am na kersa ñaani te xam na ne jëkkëram mi ngi ko sas metti na te mu bokk si famille bu aisé wante comme ku mu takk néew doole la rek ñëpp croiser les bras seetaan ko ñeneen ñi am nañu moyen fu si nekk am nga sa kër bopp tuxu moom moo des si kër familial bi mooy gérer courant comme ni ma ko waxee ndox dund yeeg yëpp lépp ñu bàyyee ko amuñu sa xelu jàppale ko mu dem ba finalement mu ne day jaayantu pour jàppale jëkkëram lan taabalam yuy jaay akaram ndeysaan ak fataay pour jàppale jëkkëram njëkke mam audace su jóge këram yow ne ko sunu buntu kër fii kenn musu fee jaayee ko da ngay yëkkati sa taabal na fii kenn du fi jaay ay jëkkër dañoo autoritaire wala dañ leen jox ay baat yu kenn xeebul jigéen ñëw kër ci góor sama càmmiñ ngay am loo fay dogal te ku góor ki lu mu ndaw mooy sa kilifa jabaram danga kaa war a jox cër même jabaram soo ko magee sa mag la parce que sa càmmiñ mooy jëkkëram waaye nag li ma la wax rek comme niñ naan tey ji sama yaay moo ma may lii càmmiñ bi moo leen may loolu si seen jabar ndax tey ji fekkoon tey ji day défendre jabaram ba ñëpp xam ne défendre na jabaram si boo sax mu tàkkook ñoom waaye na défendre jabaram parce que nag xam na di ko jabaram di mu ñëw waaye njëkki jigéenu tey jii nañ ko waxtaanee
sikk nañu sikk ba mel ne naan infiro du ma dëmm rek ñoom ñu tàq lijjanti nañ kër yi lijjanti nañ dépense lijjanti nañu ndox yi lijjanti nañu solo bi soo soloo ñu ne sama yaa ngi jël sama xaalis càmmiñ yaa ngi koy lekk boo tegee greffage ñu ne greffage bu cher bi ñu ko jëndal nan la sama càmmiñ di dajalee daal nu la même chose boo estaté ñu ne xool ko ma ngay wane boppam ñoom daal danga doo ko def yow daal yow jeeg bi daal doo def dara yow dangay mel ni bon sax soo tane non bon sax moo la war a tane neen ñuy wax ndeysaan nee na mu nekkoon lu metti ndeysaan ndax li mu doon jaay noonu daana si foraatu ndax nekk na quartier boo xamante ne macha allah ñëppay tëju amu woon jaaykat bu daan si am ba ñu waxee loolu ñàkk pexe mu arrêté jaay bi jëkkër laaj ko lu tax nga arrêté jaay bi mais amoon na kersay wax ko jëkkër ji parce que problème bi mooy à chaque fois njëkk yi suñ ko defee loo xamante ne naka sa dul noonu la comme ni nga ko waxee jëkkër ji da koy protéger te mu dem ba ragal parce que li ñuy wax dañuy naan lu xew si kër gi jëkkër ji suñu moo koy nettali jëkkër ji moom moo nekk si diggante wax jëkkër ji ak ñoom waa su ma fekkee nag luy yàq du ma nekk suñu diggante mais fekkee tamit nag luy defar tamit damay noppi mais dañ ne jigéen bul nettali sa jëkkër chaque fois bu ñëwee nga ni sama yaay naan nopp guddi gémmiñ ak nopp guddi moo gën a garaaw sëriñtu ndax jigéen bu jàpp di jëkkëram guddi waj loolu moom mën na sax xabtal nit mu jóg ray nit te du ko tay yaa ngi dégg loolu sant ñu ko ay yàq digganteeg yooyu sant ñu ko waaye lu ñu lay def di la bundu xataal di la xatal si kër gi loolu par force danga ko war a wax ki la fi indi man li may nee naa leen gis nga njëkkee bu ma sonalee mën naa ko muñ loolu sonal mën naa ko muñ ki ma fi indi bu ma sonal rek jàmm am naa waaye ñi may sonal naa ko partagé ak ki ma fi indi mu xam li ma fi indi wante comme li nga koy faral di waxee dégg nga chaque fois dañuy naan jeeg taskatu kër yi mooy jeeg yi nga xamante ne dañuy nettali seen jëkkër jeeg du nettali xam nga dafay dem finalement yi dangay ragal a wax parce que dangay naan li muy dund fii su ma ko waxee sama jëkkër moo ma war a défendre ak bëgg bu ma bëgg mun na révolté wu donc su boobaa man la sama der di yàqu wax naa ko au début nee naa kon damay jël sama décision amee téye sama kër gérer sama bopp am fulla gu mat tool ni nag kenn dootul am audace sax sigi ñëw bay wax ak man ba may dépassé waxtuma laa ngay gérer sama kër loolu yaa koy jël en main yow yaay jël say responsabilité boppam sa biir kër parce que yow lañ tax na si biir kër gi am solo la loolu moom lu am solo la wante njëkk yi tamit wax dëgg nekk yàlla war nañu bàyyi xel si seen bopp bàyyi xel seen jabaru càmmiñ parce que jabaru càmmiñ danga koy jàmbal ki nga xamante ne daa ñëw uniquement pour yokk sa xeet ndeysaan di leen jural ay doom di leen tegal kooku loo ko jox doyul donc waroo koo teg fitna di ko teg yenn yoo xamante ne leer na la yow mi tey ji ku la ko teg du la neex nga éviter ko comme ni ñu koy waxee nii rek am na d'une part njëkke yu doy waar am na ñoo xam ne njëkke yoo xam ne bëgguñ dara met seen jabaru càmmiñ dëgg la wante ñoom na rek jamono yu ñu toll dañoo yaakaar ne ñoom à chaque fois suñu gisee seen jabaru càmmiñ ñoo war a defal seen jabaru càmmiñ dañ leen war a yëkkati xaalis jox leen am na fi am na mais dafa néew fu mu nekk ni jamono ji ñu nekk jamono ji nag xam nga tax mu néew njëkkee li ñuy séntu bu la sa càmmiñ présenté kenn nga ko lu muy liggéey fu mu nekk ku yaayam fu mu dëkk loolu ngay njëkk a lijjanti si ki la sa ban famille la bokk loolu ngay njëkk a lijjanti pour xool ba xam yow li nga am teraangaam déet exactement mu nekk problème wala mu naan day liggéey léegi de soo takkee ki nga xamante ne cas social da lay sonal rek yokk la charge mu dem ba nga xamante ne léegi góor yi dañ ko def seen bopp dañ ko def seen xel te seen jigéen ñi leen ko defloo seen bopp yi tey soo xawlee ni yow mi yow ku góor xam nga su nga yarandoon maagoon na xam nga jikko boo xamee ne sama rakk ji daa sikk bu ma fi indi naa ko xoolaat ko ba xam li mu bëgg mooy xaalis naa ko lijjanti kuy tëj génn si xaalis boo ko indee mooy noonu mais ji macha allah moom gis naa jëkke yu nga xam ne moom xaar ñu dara seen jabaru càmmiñ ñoom dañuy yaakaar ne luñ gis lu rafet rek pour seen jabaru càmmiñ la waaw loolu moom am na di jàppale seen jabaru càmmiñ yi biir ak biti lu nit ñi ak lu yëgut mu nekk loo xamante ne lu am solo la ndax jabaru càmmiñ loo ko defaral sa bopp nga ko defaral ndax sa sabu càmmiñ la ndax fu mu nekk nii suñ ko yore yoruñ boo xamante ne rafetu fu mu génn kii de jabaru càmmiñu diw la dèjà sa gàcce la war a doon sax da ko war a toppatoo loo mën mu nekk loo xamante ne lu doy waar la mu ñëw si même point ndeysaan comme ni ma koy waxatee nee na à chaque fois suñu amee xew si famille bi su solo ñëw moom mi dëkk ak seen yaay di togg ak a yekk di toppatoo seen yaay
dañ koy négliger ñàkkal ko fayda ñi nga xamante ne ñi ngi feneen maanaam weer bi benn yoon lañ leen di gis ñoom la ñuy tëgg ka feccal moom lu mu sol ndeysaan ñu ko koy ñàkkalee fayda di ko xeebal. waaw xeebaate moo di kaat rek xeebaate moo di kaat rek ndax li ma ne tey jii moom tey lañ gën a war a gën a fonk moom lañ war a gën a jox cër moom lañ war a gën a yëkkati sa kaw parce que dëkk mag yomb sa ñàkkam mooy sotteeku si kër ga su xëyee suba ba ngoon jot mi ngi xool lu mu defal ba seen yaay lekk ba suur naan ba mandi tëdd fu set léegi kooku noonu tey nga jëndee ko nga xam ne nii boo ko gisee tey bu ñëwee soñse ba jekk ñëw toog sa lalu yaay waxtaana sa yaay ba ngoon jot mu arrêté waat ak seen dem yoon boobu nanga kaa mën a jëndee ki nekk si kër gi di la guddeel di la bëccëgal loolu mooy kii bi rek alal bi alalu àdduna alalu àdduna kese moo fi am tool yi xamatuñu kii def te yàlla rek tax te xamatuñ nag kii def nag puuk rek xamatuñ ko loolu mi ngi ci wante li nga wax ni doom bu jigéen ak yaayam dafa jege parce que mère bi ndeysaan sonalu ko woon si dara bëggoon na ko na saa suñu waxee mu ne diw moo nekk sama wet moo may toppatoo wante doomam yi jour bi ñu ñëw yendu foofu du ko sax ñemee tagg ndeysaan ndax ragal doom yi mere ko comme li nga ko waxee ni doom bu jigéen ak yaayam dafa jege mu nekk loo xamante ne lu doy waar la njëkk yi sikk nañu loolu sax macha allah wante nañu bàyyi xel ne jabaru càmmin du jaam jabaru càmmin su ñëwee danga ko war a booru rogganti ko jàmmal ko te xam ne munoo am lu ko ëpp mu nekk loo xamante ne lu am solo la. waaw ki la jural doom ci naan la bàjjan danga ko mën a fay. bàjjan ni mu neexee. trop sax ki naan la bàjjan ki la ko jural munoo koo fay kon fonk leen seen jabaru càmmin ñi jàpp leen seen jabaru càmmin ñi may leen jàmm suturaal leen seen biir néeg sëy luñ leen toggal ngeen jël lekk te xamoo leen sax dëkk bi métti na métti boo xam ne lu jar téeméer sax amatul kon ku jug nag dem marché ñëw indi lu mu togg nga xeebal ko kooku nitewul ñàkk nite boobu nekk lu jafe nag fu mu nekk jamono ji ñu toll nii ñëppay tëñëxi di dem ñi si nite dañ leen di compter te ñi gën a sonle nag ajara xam nga ñan la ñi sëyi ba dellu si parce que ni ñu mel dañuy bëgg keneen mel ko daanaka sëy naa ba dellu si donc yow mi ma fekk tamit du ma may jaamu mi ngi noonu ñi sëyi ba dellu si non kër googu moom doo fa séntu jaamu sax di ko fa gis parce que dañ lay tongal dañuy naan comme man dem naa ba ñëw naa ko def la même chose mu mos li ma mos te amul benn sens waaye nag ku toog ku jug rek uniquement pour sëy di nga fa yey kaani di nga fa macc xorom di nga fa macc suukar di nga fa laal lem nag ñu naan jeegu yàggut fi ngay déggee jéeg fi ngay déggee yaay fi ngay déggee maam kon loo muñ mu jeex rek yàlla baax na lu am solo la loo muñ mu jeex te ni nga ko waxee àdduna amul solo lépp lu ñuy jëf rek na rafet ngir ëllëg nettali ba parce que lépp loo gis rek dina màgget ba mu des kàddu ak jëf kàddu ak jëf du musa màgget donc nañu rafetal jëf yax kàddu yi pour en cas ëllëg nettali ba defe naa ne ñi ngi suñu jeexantalu émission Soxna Dior lay tàggoo waaw soxna Ajara li may tàggoo rek comme toujours ni ma koy waxee rek nañ jàppalante ndax nit ki moom su ngeen di jàppalante nañ naan union fait la force nit ki nañ jàppalante rek kër di naat kër gu am jàmm day naat day neex nit ñi dañuy dund si bon humeur te foo leen gis dañuy jovial ndax la dañoo am jàmm jàmmal leen seen jabaru càmmiñ ñi ngir yàlla ak rasul jàmmal leen seen jabaru càmmiñ ñi dañu leen doon ba beneen yoon si beneen émission li ci biir soxna Ajara jërëjëf jaa ngeen jëf am mbégte woon jàkkaarloo yow tey jii di wax ko ni ñu ko waxee suñu jabaru càmmiñ nañ leen jàmbal ndaxte lu dul jàmm ko gën te nit ki lépp loo xam ne yow mii tey jii ku la ko def du la neex nga la amal kersa def ko sa jabaru càmmi pare sigi di ko xool si biiri bët soo ko rusul nga rus sa càmmi baa nga rus njaboot ju leen jural mu nekk loo xamante ne lu doy waar la tey ji ñoo ñëwoon ak yéen seen émission li si biir am mbégte ak kontaan te jàkkaarloo ak yéen di leen jox leen daje ba beneen yoon incha allah rabbi jaa ngeen jëf